day vérifier ba xamné ki lay jox werdé wi jox nañ ko ko ndigal ci jëfëndiko gi ak joxé ko xamantene señ bi bu di kon ma mag ni dina bindul ok dina man day diiwuma jox diiwuma jox ci xam nga ci sen yu mo baax man da daana wax taxal ko dina ci joxani ay ñi day senu yalla la gatt na man señ bi man señ bi lu ko waral taxaw taxaw na ci buntu réseau bi mom mom kon kum joxati wëdd wi yow man señ bi ko jox wëdd wi mu jox lako waye nak ci man lan xam xew xew moy dik mom muy tok ci xalaal na fa gi waxon ne kat mom di sima lay min jop bako joxal de mom serigne saliw waxay wa mom lay min jop serigne man lamine jop moko joxone werdu mourid bi ma xos di do wala fa fu ko fi do werdu mourid de wa d'accord wa wa ci seug mag bi dane sun ba moko ko jox jaare ko cienti bi mu tigal jibril ñep mom jibril ñep la wax bu goor ak bu jigen sun ba sun ba dara ko ko mo ko len ko jox way ndax ci seug wa ci dig dig mom xamul mourid mom manam mourid mom c'est cheikh mustafa fi indi rek para mo mo indi manam lay tay yi nga xamne ci nga xam way ci do am li mu xam moy abdi mu'min muslim mafi ya garna do stagelo ci ton bi ci amiru ndar bañ ko bañ ko bako manam gouverneur général la gen ni ko ñi ñi top ñum doon mu ne ko moy ñi gëm yalla deugal ñi nga xamantene dañu jëfëndiko atay sun borom yi ñi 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 rafetal bu ma nek rek bu ma nek ci aduna ñoñ ñoy mouridiya waye li ñu xam nañ li xare mom mom cheikh sa ko def ni ci ngeer bëgg liggéey señ bi man lay wën doon mom xalaatu mana nit la ni da gis ne kat ku def nona da ba wa kon mom legi kon mom saw bu kon mana daga laaj ma tax ki gina daga juk beug jeul wirdu bi faw bu kon da nga am yitté mana wax ak kila ko jox bu di kon ci mag ñi nga xamné mag ñi señ bi amna ñoom suñu bëreen sër bi woon loolam kulti gu jikko ga agoon na ci daanaka juru laaj tax rek da nga xamna ñoom bu ñu la wëdd ba ngi suñu bëre ku jox ndax ku ñu ci kessuñ bi ne la wëdd ba ngi ni ko ko ndax muy juru laaj waye ginaaw legen nak distance bi amna maana legi li dox suñu gëré señ Touba ci ër bari na kon mom legi laaj na laaj ci ndax man digna ci ay sang so xamantene wax na ne joxe nañu wëdd te ñoom ci dox ñoko wax joxnañu am nañ ko leen laaj wëdd jox ko ba nepp te ñoom xam nañ ne ñoom seen bopp amu ñu wëdd wi man ak kenn joxe leen ko kon lool señ Moussa man nañu japp ne kon manam erreur la itim ndax joxe wëdd wu la kenn joxul ndax ne amo fo sukkandiko ngir joxe wëdd wi te nga joxe ko kon lool itim man na jur dara de c'est way nak señ bobu man na mom da sant ndake mba mo sant djok man te xamu wirdu wi man problème ma ci xew bi am moy non da no xamu dig yoon yu ci um teru man yoon wi teru ci ay djib lo xesu ko teram way ay haqaiq ruhaniya lo xamantene ci ru lay mom connection bobu fo mom djem ginaaw ci man ci dua jox nako jinni deureum bi ngor lu manana deureum mu ngor du boba manana ministre du señu xane manana leg bi bari gu manana gerte deureum la xamane te kon jinni bari gu ko gerte wala lay jox nako manana kon mom manana dune nek ok jox ko ñu appuy ne la wer dua ngok waye day am correction da ngay am tisna xass nga xamane te yow sokoy jëfëndiko da ngay man na xam dara mais
suma dégué say wax moy Serigne Saliou limi nek doomu Cheikhoul Khadim monte wirde wi lata mo bu dema sañ sañ ba diko joxe bimu nekké khalifa lay doga am connection comme ni pour man ko jox way bimu nekké doomu Serigne Touba simple te nekugut khalifa général Serigne Madlamine Diop nga xamné moko gënon na djégé Serigne Touba comme Serigne Saliou sax Serigne Touba ko jur way Cheikh Mohamed Lamine Diop moko gënon na djégé Serigne Touba mom ci la dem laaj ko wirde wi muy wir nga xamné ci sére mom ci dik muy doxé yi ko muy jox wirde do yit ndigalou Serigne Madlamine Diop ndigalou Serigne Bamba ci la ndaw jox waaw loolu solo la manana waaw amna solo la waaw ci xamana na ci xamana ci nak Serigne ci bu don tay ko melni Serigne Issa gi mom dimbalen nañ ko tay mu bindi ci werde wi ñoomol ko manana tuddu ko fekkol werde ko widul makhous nga xamantene legi ak teewel lay doon bu naw ci wolof ci français ci arab ñu mool ko ko soxla manana culture bi ko soxla ku dem bu bëgg jël wuddi wi noy def soko jëlé ba nopi nokoy doxalé jakana ci isa dëna ci dik ci alquran ji na fi li yek buñ ko def ak soko faté inshallah da day bañ dugg ci detaay yoyu laaj ñu lay laaj ñi kay ñu bayyi continuer waat waxtaan ñu ñëwaat ci yow ci kanam mom moy kon man nañu japp ne wirde wi manam Serigne Touba ci bopam man dama selu ne yenn conférencier yu bari wala yenn waxtan yu bari yi nga xam ci yoonu mouride du ñëmé tuddu wirde wi kon wirde wi mom dafa am manam nit ñi ñoko gëssuut wala dafa compliqué ba manam kenn ñëmé wu ko waxtané dédé compliqué wala xam nga ci xam nga seññ bi manam man mi di wax yow bama xamé batay ñin sukkar yaangi bëgg tégal bama xamé man la sék won mag ñe ñeereem mourid gi itil ma nakoy gëstu nak nga xamantene ba gaay yi itil lo football ba gi itil la nakam bëri ba man mi itil man señ bamba bëgg xam moy lan so jangé arab en fa lo man di jang te itil wo yi fi gëstu ko pire dok man na xam suñu waxtan kay kat yi bari ñi nga nan sax wërdu wi amna wërdu liggéey man na tum na wax ji ci xamu ñu ko dal deug yalla ci gisa gi mom mu xamna ci dara mana lu ñu wëri ci gëstu la waye nak ci xam nga dañ gëstu ci kel mu nafsa mana da sax ye motivation am ci non mana non tuno sang ci ci mëna di lu deug moy gaay yi wax ay yu neex mana ñi xalal dañuy taxoran rek waye bu dé ku waxtan xam xam deug mom mana so lu ñu la lolo motax nak itu mana sunu gaay yi di waxtan ci xam xam ci yëmuntu do mu ñu jëtu gëssu nak ko xamane yow dundu nga soxla ku mel ne man ma ngi soxla lu soxla man lu ba lek ko ko man dañu ma jorna jëtu nak fiñu tollu ni di gëstu lay wala li ma xam ko ku ñew yalla dool na bamay am jëtta manam ma ngi ci dundu gëstu waye nak di jëna Serigne ci bu ñit ci wo yef yi non ñi nga xamantene yalla do dogal na yitté wo nañ ko ba xam ñu ci dara man nañ ci bindu téré mul ko ñepp xam ko xana laaj bu mujj bi rek laata ñuy taago moy kon man nañu wax ne kon leg dal wirdu yoonu mouride mom joxe ko finto ni danaka wuur dal manam nga jël ko ci nit pour jël ko wuur danaka xam nga liñuy wax ci falsafa vérification méthodique Serigne Touba bi mu ñëwé fekk ci mag ñi ñu yor seen yëf maana na légui wër yi mu jëfëndiko di vérifier seen taxam yow am nga ci isna am nga connexion am dit bu gëstu ba xamné am nga connexion da dara ko ñuk dem seen ci kenen maana ki bëgg ko ci son borom Serigne Touba néwon na bu jàngé tawhid ci xawf wa ba'da wi ci kessu ko bu jojé nga xamné légui yow bi nga xamé tirtiru tufismu xam nga né wérde kat mom faaw da ngay am isna khas da ngay am digal koko am digal koko tam digal légui yow da ngay am yitté am fulay ku la koy jox nga ma tok né ni ko xajji mu xol la nga xol ko né ko suñ bi yow wérde wi foko jëlé da ngay am digal mu né waw ndax digalul jëfé rek la mu né waw né ko ndax am jëni digalul joxé ko mo né waw bam yar man ku mel ne man Serigne Murtala Seydou Dou Khadi dama ko di ko na jox ko xam nga Seydou Khadi mom do ko laaj na ko foko jele ndax mom tour je sul ko tour jox do ko jox man Serigne Murtala jox na mako man ci mako muy jox moy man ci moy man Serigne Tadio ndax xamene sax mom sax ba mako joxe sax jox na ma ci ak leral
xamantene leral la go xamantene manam bes na moy ne kat ñana ma day waxtu yi bari na waye nak subar momu activist momu hmm experience la leg yalla momu tuna yalla dali ndal suñu bi nak ay ay auto yu bax auto yu bax do gëna nak yittel ci xam dañ ci ñëwaat inshallah ci kanam nañ la bayyi rek nga nopp li ñu ko ne waxa dañ ñëw leral loolu ci ñaarelu bu ñuy ñëwaat ci yow inshallah serigne mustapha koku moy serigne mustapha diop koki yakana leral na lu jota bari bari ci wirdi wi ndax neena serigne murtala bu serigne abdou khadir moko ñeeko jox waye ci mujjeentel gi nak murtala mu mag serigne abdou khadir moko ñeeko jox moko jox serigne murtala joxat koko serigne murtala joxat koko serigne sadio joxat koko leralal ko ci lu bari bari